samiil aliim mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim wassalaatu wassalaamu ala rasulillah wa radiyallahu an sheykhina wa xabibina wa shafiina ahmad ibn muhammadin habibillah xadim rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. mbokk yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu mbokki jullit yi nga xam ne ñoo fi teew ñëpp, mbokki taalibe yi jiital ci nuyoo bi ak Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ñaan suñu borom yokk ko kàttan gën ko fi yàggal ak wéral ko ba naa li ma yéene muy yeggale ko ci daraje Cheikhul Xadim. di ziar mboolem kilifa yi nga xam ne teew nañ ci jotaay bi, di leen jéggalu kàddu yi nga xam ne mu ngi ko yëkkati seen kanam, di ndokkeel ak ziar sëñ Mbàkke Lo ak sëñ Mbàkke Jóob Xadar ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal jotaay bi, di ay borom xam-xam yu am solo lool ci jëf-jëf ju rëy ci tasaare njàngaleem Cheikhul Xadim. di leen ziar bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. sëñ Mbàkke Lo bi muy sëñ Mbàkke Muhammad ci présentation livre bi macha allah wax na livre bi ci xëy na ci forum bi, waaye ci fond bi xaba ku ko diglu xëy na bay bu ko ci jot ba ci makoon ba koy liir dina yomb lool nga comprendre logique bi nga xam ne moom la sëñ Mbàkke bindee livre bi. kon samay kàddu dama koy tàmbalee rek ci rafetlu ak ndokkeel ki nga xam ne moo ñu fi dajale tey muy Baye Serigne Mbàkke ci jëf ju am solo ji mu def, di ko ndokkeel bu baax a baax, ndax Serigne Mbàkke wax na ko léegi, mënoon naa def nu moroom yu bari def, mooy ñu bari jàpp nañ ne xale lañ rek duñ taxawee yenn jëf yu ni mel, daanaka ci yeneen la seeni yitte di gën a jëm, surtout que moom mi ngi koy boolee di jàng, waaye teewu ko gëstu ak xeeñtu ndono li nga xam ne moom la mag ñi bàyyi woon, di ko yemul ci gëstu ko xeeñtu ko, waaye nag mu jëf ay pexe ngir saxal ko, ndax ku bind rek di participer nga ci luy permettre jëf jooju nga bind. kon jëf na jëf ju rëy rëy, di ko ci encouragé bu baax, di ko ci félicité bu baax a baax, di ko ci ndokkeel, ñaan suñu borom mu daje ci ngërëmal sëriñ bi. bu weesoo loolu ndax jëf ji dafa am solo, ndax dafa tañ yi taxaw foofu tàmbale bala ci jëf ji mu def rek, ndax xam naa suñu Mbàkke xaw na ci yaatal tuuti, waaye day lu am solo loo xam ne ab bunt la boo xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo féete ndaw nekk ci dëkk bi, war nañ koo gën a bàyyi xel, war cee gër cee góorgóorlu ci gëstu ak xeeñtu li nga xam ne mooy jeexintali mag ñi, waaye nag bañee yam rek ci wax ci di ko nettali ci kàddu, waaye di ko bind. loolu it lu am solo la. moom it da ci defaat lu am solo mooy bind ko ci langue wolof. xëy na li ëpp fi ñu bëri mooy ci langue arabe la ñuy bindee wala français, moom la ñuy gën a bindee, waaye moom bind gi mu ko bind ci wolof am na solo, ndax dana may ñu bëri ñoo xam ne amuñ accès ci langue yooyu, ndax dëkk bi ñi fi dégg arabe wala ñi fi dégg français mën nañu boo ko méngalee ñi nga xam ne moo wolof néew na lool. kon bu bindee jëf ju mel nii ci langue ci wolof, ci làkku wolof, dana kon tasaare gi nga xam ne mooy objectif bi ko tax a jóg ci liggéey bi dana gën a mën a am. kon loolu tamit lu rëy la, lu am solo loo xam ne miinuñ ko woon. xam naa it beneen bunt la boo xam ne ubbeeku na, loolu lépp it di ñëw ci meññitu liggéey bi nga xam ne xëy na ñu bari ci at yu mujj yi am na ci jëf liggéey bu am solo boo xam ne defar nañ ko ci làkk bi nga xam ne mooy sunu làkk, muy làkk boo xam ne ci làkk yi gën a riche la bokk ci làkk yi ñu wax ci àddina bi. kon loolu it lu am solo la. kon ñu jàngat yi ñun kenn ku nekk ci ñun, ndax moom tàmbale na tey si Cheikh Mouhamadou Moustapha, ndax Serigne Touba dafa riche, ku ne am na ku ne. tey ñëpp ku nekk rek am na buñ ko feeñalee, yaakaar naa du ñu manqué benn yoon aw royukaay, te loolu jamono soxla na ko lool. te kon loolu lañ ciy déggee ne téere bi ñëw na ci jamonoom, ndax beneen message bi muy joxe rek mooy buñ demee ba tey ñu ne ñu ngi ci at mi nga xam ne mooy téeméeru at
ginnaaw bi nga xam ne sëriñ bi mag bi jógee na fi waaye téeméeri at ginnaaw bi nga xam ne Cheikh bi Sëriñ Mouhamadou Moustapha wuutal sëriñ Touba lii su bàyyi sëriñ taxawee taxaw ju mel nii ci Sëriñ Mouhamadou Moustapha day waaye ne kon ñoom lañ doon def ak seen liggéey tey la gën a jëm kanam ndax boo xoolee bàyyi sëriñ diggante bii ak booba at yi bëri na lu daanaka te li maa ngi ci téeméeri at yi bëriwul mu ñu tey lii mandarga la ci mandarga mu rëy la ci liggéeyu Sëriñ Mouhamadou Moustapha waaye ci liggéeyu mag ñi kon loolu foofu laa bëggoon a tàmbalee ci rafetlu jëf ji nga xam ne Baye Serigne jëf na ko xëy na ak beneen poñ bi tamit mooy ci nga xam ne moom lañ taxawal jëf ji mooy Cheikh Mouhamadou Moustapha al Karim moom di misaal moo xam ne sëñ Mbàkke Mouhamad wax na ko léegi mooy misaalum murid sadiq ci ak it mooy li nga xam ne moom la sëriñ bi moo fondé yoon bi produit bi nga xam ne moom la sëriñ bi doon togg moom mooy misaal bi ci gën rëy ndax ginnaaw bi nga xamee ne gisuñu sëriñ bi moom moo njëkk continuer li nga xam ne moom la sëriñ bi doon taxawee yóbbu ko fu kawee ba bu ñu si seetee jëm fii nii mu liggéey bu rëy la ci am ndax moom may wax ne moo ci contexte bi nga xam ne moom la wut ndax ku mel ku toll ne sëriñ bi ni mu fi mu toll mu jógee fii ak lim soog bi mu mën a def ci ñi nga xam ne ñoo ko ñàkkoon ak sëriñ bi doyee bi mu am ci ku jàkkaarloo moom daanaka dara du la saf nga ku mel noonu boo ko wutoo ba noppi taxawal jëf ju mel nii mu am loolu misaal mu rëy la moo xam ne mat naa bàyyi xel lool ci jëfi Cheikh Moustapha te loolu lépp li ci am solo mooy boo ko xoolee ci nattukaay da ngay mel ne buñ ko doon mën a natt ci ni simple dañ naan ndaw la woon ndax boo xam ne bi mu wétu sëñ bi yaakaar naa ji ñeent fukki at yi bu fekk mat na li ci tagu bëriwut ndem dara tagu na ci kon loolu lépp teewul mu jiite ay mag ñoo xam ne jiite responsabilité bu rëy boobu taxawaay bu am solo ñu mën a jàng ci leneen ci moom mooy doyloo ak wóolu Sëriñ Tuubaa mooy ku ma ne Sëriñ Moustapha loolu ñu mën koo jàngat ci moom te loolu boo liiree livre bi da nga ko ci man surtout ci partie bi nga xam ne mooy bi nga xam ne tuba mi ngi defar jumaa ji bañi lu jëm ci liggéeyu raay bi ndax boo seetloo mel na ne boo jàngatee boo digloo proposition yi nga xam ne moom la ko tubaab bi doon defal da nga mel ne li nga ci njëkk a jàng rek mooy ñii dañ koy wax li ñu koy wax ne dañ koy mel ne koy kookale ngir jàpp ne mënu ko waaye loolu lépp teewul li ñu wax rek ngir gën ko koo jafeel mu gën a am courage gën a ñeme ngir taxawal jëmmal liggéey bi nga xam ne moom la ko Sëriñ Tuubaa bàyyi mooy juma te mooy taxawal jumaam ji te loolu lépp te lenn may ko lu dul dayloo xam ki nga xam ne moom lay liggéeyal mooy Cheikhul Ahmadul Khadim doyloo ko wóolu ko loolu it muy ab leçon boo xam ne jamono jii ñi nga xam ne ñoo nekk ñu nekk ci njabootu Sëriñ Tuubaa ci ñu gën a yaatoo war nañ koo mën a bàyyi xel ndax mel na ne Sëriñ Tuubaa buñ ko wóoloo doyloo ko teg ko suñu kanam ci lépp lu ñuy dox dara ak mbir lu mu rëy jombuñu te loolu ab leçon bu rëy la ndax booba liggéeyu bu raay xam naa ku waxoon ne ay africain jamono jooja ne waroon nañ ko maa taxaw loolu bu doon ku teg ci xel nii rek da cay génn waaye du ci dugg waaye xam ki mu liggéeyal yaakaar ko liggéey ko mooy moo taxoon mu engagé loolu it muy lu amoon solo loo xam ne ñun war nañ ci jàng to lépp di koo xam ne boobu ay atam ci bëreegul beneen partie mooy boo seetloo ak dundam moo da ngay gis ne kon Sëriñ Mouhamadou Moustapha ak dundam matu 60 ans ci dundam gi yëpp matut juróom benn fukki at teewul mu taxawaay bu am solo bi nga xam ne taxaw na ko ci dundam muy te lépp boo ko nga xam ne dara manqué wut ma mel ne koo xam ne dund na téeméer at te loolu tamit li ko may mooy teel a xam responsabilité teel a xam li ko indi ci àddina ak li ko tax a jug nekk ca ba mu benn waxtu boo xam ne da koy sànq loolu it bëggoon naa ñu ñu liratee bi tamit ab jàng leçon la boo xam ne ma des na ko cee jàng xam ne dund gi ak dund gudd fan du ci
ay at yu bëri waaye mu ngi ci jëf yu am solo yi nga xam ne moom la ñuy taxawee ci suñu dund loolu lu am solo la ak yeneen ak yeneen yoo xam ne mënees na ko sa nga jaam sëñ Mbacke Mouhamed tudd na sànq leadership bi nga xam ne amee na ko ndax bu yoon yi bu yegsee fii ba amul lenn lañ ci kii ci leadership bu Cheikh Moustapha moo ko yegsee fii ci ak ñame loolu lépp ñëpp weesu te loolu it jamono ji da ko soxla tey mooy leader ndax leader bokkut ak njiit moom képp ku njiital ngay jiit waaye nag leader daa am ay jikko la ak yoo xam ne moo lay tax yow nga mën a dem waaye doo dem yow donc waaye ñi nga àndal da nga leen yóbbaale ba ñu def lu kawee li nga def nga xam ne boo fi jógee li nga mën a nekk li nga fi bàyyi woon day mën a continuer kon moom fondement bi mu tegoon ak leadership boobu moo tax tey lii yoon yi mën a yegg si fii ñi ngi bañ a guddal xëy na mën nañ see jàng liñ ci mën a jàngee bari na lool ba yaakaar naa waxtu mi ngi xaw a guddi ñi yemale ko foofu di rafetluwaat jëf ji di sant Baye Serigne di ko encouragé bañ a yam fii rek mu gën a wéyal liggéey bi gën a xóotal gëstu yi waaye ci yeneen thème ak tamit ci Serigne Moustapha ci Modou Moustapha mees na xëy na lii mën na benn partie la waaye dundam mënees na cee gën a bind ci yeneen thème yoo xam ne ama yaakaar naa bu waa jamono dinañ ci mën a jëriñu bu baax a baax kon ñi ngi jégalu bu baax kàddu yi di rafetluwaat jotaay bu baax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. macha allah. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. jërëjëf Cheikh Mouhamadoul Moustapha gis ngeen observation wala boog commentaire wala taxlihaat yi nga xam ne def na ko li ñu ci gën a neex mooy retouru langue wolof dellu ci làkk wolof ndax dafay gën a dundal suñu cosaan dafa gën a dundal suñu aada te fi ne tey boo doon làkk français juum gars yi loolu la lay wax te bisoo bi nekk nga gis ci télé bi kenn mënut a bind ñaari baati wolof yu jub yu tegaloo te gars yi duñu lay wax dara te bis bu nañu boo bindoon benn baatu français juum ci gars yi def la revue de presse te français gënut suñu wolof yi ndax wala moom nañu nam kon lu am solo la muy am na benn bindikat bu mag bu ñuy wax Cheikh Amidou Kane da doon bind ci tubaab ba ci àgg moo bind l'aventure ambiguë mu teg ko fa ni tege di bind ci wolof kon nag loolu dafay gën a dund suñu àdduna suñu cosaan sëriñ bi ñëw na ci am na solo lool macha allah ak dund gi dund gu gudd du amul solo mais dund gu am qualité ndax Cheikh Moustapha mii nga xam ne moo liggéey lii lépp boo xoolee dundam gépp matul juróom benn fukkat wala ca lay yem waaye xoolal lim liggéeyal l'islam damay wax ne bu juumoon kenn du tari jërëjëf Mbacke xam naa kon da ngeen njëkkante ak waxtu wi dañuy jox sëñ Mbacke Diop xodal moom tamit comme commentateur mu ñëw su daanelee ñu dem julli timis suñu julli timis ba ñëw nag jox kàddu gi Serigne Abo ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne gis ngeen dédicace bi mu def ci livre bi ci xalimaam gu tedd ga wax dëgg yàlla ñaanal ci bàyyi Serigne jàppale ko ci muy taxawaay bu am solo sëñ Mountakha moom ku ko xool xam ne xam-xam rek la bëgg kon ñu jox kàddu gi Serigne Mbacke Diop xodal su daanee rek incha allah ñu wéyal waxtu timis fi soo ko dellusiwaat incha allah.